auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bokk jullit yi bokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak tawféex ak taysiir di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen bi di coranique les grands secrets ñu doon fi amal ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dafay yombal dundu doomu aadama yéwénal mbiram ci zaahir ak ci baatin tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne secret bu gàtt la secret bu am njëriñ lool muy secret boo xam ne lii njëriñam mooy ubbeekaay buñ koy wax bokkut ak wërsëg ndax buntu wërsëgi doomu aadama ak wërsëgi doomu aadama ajuwul ci secret ajuwul itam ci càngat ajuwul ci sarax waaye ci kim aju mooy ci yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy xool ku ko neex jagleel ko la ko neex loolu nag ñu bari xamuñ ko moo tax ñu ci bari dañuy wër di ut secret yoo xam ne pour am wërsëg la fekk secret buy am wërsëg pour nit ki defal la loo xam ne looy am wërsëg la loolu amut waaye nag secret boo xam ne dafay ubbi say buntu wërsëg loolu mën naa am li waral loolu yàlla bi muy bind doomu aadama dafa bind ñëpp àndale nag seeni wërsëg waaye nag doomu aadama léegoo léeg mooy laal loo xam ne wala mooy def loo xam ne dana tëj buntu wërsëgam ba nga xam ne lépp lum dugg mu yàqu lépp lum laal mu yàqu yemut ci loolu itam doomu aadama bi itam léegoo léeg gàllaaj ku bon gàllaaj ku ñuul def làmmiñ ak cat dana fexe ba tëj buntu wërsëgam ba nga xam ne mbiram yëpp dafay dëgër moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk fii waaye da ngay man jékki-jékki di yëkkati loo yëkkati luy nit di yëkkati oo la nga yëkkatil ko luy nit di dugg bu la ooyee nga def ci sa doole def ci sa alal mu sotti yëkkati sa xaalis ku soxla ci famille bi nga nekk nga dimbale leen ku soxla ci say àndandoo nga dimbale leen sa liggéey di dox bu baax a baax a baax waaye nag da ngay toll benn jamono boo xam ne sa mbir yëpp dafay taxaw sa buntu wërsëg yëpp tëju buntu wërsëg yooyu nag li koy tëj léegoo léeg njaaloo dafay tëj buntu wërsëg mooy yàlla dafay tëj buntu wërsëg nekk ak jigéen boo xam ne takkoo ko di seq ak moom dafay tëj buntu wërsëg waaye itam bénéfice bu bari dafay tëj buntu wërsëg ak itam def maanaam ay xeex ginnaaw dafay tëj buntu wërsëg lu bëree bari yow mi nga xam ne nag sa buntu wërsëg dafa tëju nga bëgg koo tijji li ma lay digal mooy nga def secret bi incha allahu rabbi yi ak xat-xat bu mu la manti fekkee ak jafe-jafe bu mu la manti fekkee ak lëndëmi àddina mën a faj say soxla ba mu yàgg mënatoo koo faj gum la fay manti fekkee xat-xat bu mu la manti fekkee ci àddina bu fekkee sa buntu wërsëg moo tëju jëfandikool secret bi incha allahu yàlla dana ubbi say buntu wërsëg ci zahir ak ci baatin ak ci boor yëpp incha allahu di wax ne ma baamtulaat leen ko secret bi newul luy may nit wërsëg waaye wërsëg yàllaa koy maye waaye liy njëriñ li mooy nit koo xam ne laal nga loo warta laal ba sa buntu wërsëg tëju def nañ la loo xam ne waruñ la ko def ba sa buntu wërsëg tëju ba sa mbir yëpp yàqu moo xam nga daan commerce wa ilaa nga amoon liggéey bu baax dem ba mënatootoo jëndal sax sa bopp café ni ngay def da ngay jël secret bii nga xam ne moom laa lay jox nga jëfandikoo ko incha allahu di nga ci gis yokkute di nga ci gis yokkute ci zaahir ak ci baatin incha allahu rabbi te dafa ànd ak yokkute ànd ak mucc ndax dafa la àndal ak jalbu maanaam ubbeekaay ak kaaraange ubbi sa buntu wërsëg yi ba mel ni meloon ak itam kaaraange di la wax ne yow mi nga xam ne yaa bëgg def secret bi da ngay bind baat bii ngay gis nii muy fii jii di haa moom ngay bind fii jii di haa da nga koy bind juróom-ñaari yoon waaye juróom-ñaari yoon yi da ngay ut xobu pëftan comme ni ngeen ko gisee juróom-ñaari xobu pëftan moom ngay ut nga bind ci baat boobu fii jii di haa moom nga ciy bind boo noppee nga boole juróom-ñaari xobu poftan yëpp nga baxal leen bañ bax nga segg ko génnee xob yi teg ko mu noon saafara boobu moom ngay sangoo boo koy sangoo bum sedd waaye itam bum tàng dafa mel ne dafay ndugg nga sangoo ko bisu alxames benn yoon rek nga koy def incha allahu rabbi lépp lu nekkoon ci yow ci gàllankoor gu tëj sa wërsëg dana dañ ba set wecc incha allahu rabbi lépp loo xam ne def la woon lu téye sa buntu wërsëg boo ko defee incha allahu sa buntu wërsëg dana ubbeeku ba mel nu meloon ñi ngi sant ñi ngi gërëm di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñëw oo mën nga ñëw oo ci plus
221 77 286 38 79 ñi ngi sant ñi ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu